بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه yàlla ñu yàlla boole ci yi la bunt juróom-ñaareel bi mooy jannaatu adinin ndeysaan at ni boobu ñi ngi ko liggéeyee durratul bayda ña faa dëkki ñi faa jaare mooy almuttaqiin saa yoo déggee innal muttaqiina la'allakum tattaquun yi la xeet yëpp ci taqwallaahi la mooy ñooñu nga xam ni li yàlla wax ci xef aji kii xoole bañ a capp say bët ci lii xaraam loo xam ne bët daf ci jooy ba mu koy léemoo te xam ne cër yëpp danoo boole lépp jox ko làmmeñ la ca des mën a tal jaamu yàlla dooleel la moo tax loxo bu mu laal lu bon tànk bu mu dox lu tilim del saxal sa nopp ci déglu ay yiw waaye sa làmmeñ na sax ca jaamu yàlla lu mu jafe-jafe juróomi waxtu yi saa yoo taxawee ne allahu akbar yaa tane ba léegi kay yendu ba ngoon du ci jaar waaye bul fàtte itam ne su boobaa bët dañu ko tere mu xool la nga xam ne daa araam ca moom te ñaar kott la loo ca weddi rek nit a nga jël ay bëtam yarka xam ne yàlla nga kaa xool te ay bëtay gis mooy nga capp sa bët ci jigéen ju la lewul jabaru jàmbur awra yi gën a xaraam ci jigéen donte dala koy won te looloo bari ci jamono bi waaye foo tollu wàcce say rido bët ba lenn ci yooyu tegoo ci bët kenn gënu la ba nu wattoo loolu dana sukk di raay tànki way jur ya di foon jëba di leen taf ca xol ya di xam ne bés bu nañu ngay wàññi cër ci sa way jur di la ko jox ngay dëgër moo tax muy màgget waaye boo ko seexluwul jéppi woo ko toroxaloo ko moom la yàlla naan subhanahu wa ta'ala wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana ba mu dogalee moom yàlla bu leen jaamu benn buur budul moom waaye dafa delloo doom ca ndeyam ak baayam ne ñaar ñooñu dey sas naa la ci lépp lu yiw waaye boo mottalee loolu itam mbokk bi la yàlla booleel te muy mbokk diine nga sàmmanteeg moom ko lere diine ji bu ko war bu ko dog bu ko toroxal ndax al mu'minuuna ixwa wan nañ la ne it sa mbokki jullit mooy sa mbokk dëgg keneen ku séqal ci deret mën ngeen tooñante ñu baal waaye deretu jullit dafa araamal mbokki jullitam alalu jullit dañ ko araamal ci moroomi jullitam yàqal ko kon gën naa foor waaye mën nga lekk sa alalu mag mu jig la bu la neexee baal bu ko neexee baal la wa ala kulli xaalin dañoo saxit ci lépp loo xam ne ay dox yiw la saa yi ñu xëyee ñu ngay soññ nit ñi dikk leen ay ca góorgóorlu leen ñii day mooy juróom-benn la buntu àjjana ya juróom-ñaareelu buntu àjjana bi mooy àddinin yii la xeet nag ci mbindaaf ñoo fay dem yàlla nañ ci yàlla boole bi jaaxi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu des juróom-ñetteelu bunt bi kon yegg si nañ ci juróom-ñetteelu buntu aljanna boobu moo tudd daarul qaraari
moom it ne nañu bunt bi or la waaye or bu xonk la yaa xabaza boobu or ak boobu décor ak boobu bunt foofu nag mooy VIP bi foofu la salsabil nekk foofu la anhaar ya nekk foofu la garab bi gën a màgg ci aljanna nekk xéewal yi gën a màgg fa lañ ne waaye alkawsara ndeysaan fa la nekk daan ci ñëw insha allah rabbul alamin kon yàlla nee na aji kër ji nga xam ne gëm nañu topp digle yi ñeel na leen jannaatin àjjana yaa ngoog ñu liim alquran a ko tudd saa yu yàlla tuddee aljanna ci alquran dafa cof rek benn comp rek ñamal la ca des sa xel aka mottali fii mi ngi xam ne aljana la boo xam ne tajri min taxtiha al anhaaru nee na dex yaa ngi walangaanu fu ne ak décoration bi ak architecture bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu ràññaanee xamal nañu la nga xamante ni moo am ci yooyu aljanna waaye kawsara bam ko visité fa salaamun qawlan min rabbin rahim daanu ci ñëw ngir ñu xam rek lan mooy dex yooyu di walangaanu ci biir aljanna ay dex yu bari la am na yu mu ñu ci tuddal am na yoo xam ne ñi ngi walangaanu ba nëgër nii yàlla nañ ca naan yàlla ñu bokk ci ña fa dëkki ndax bu yemee ci dex rek ak ndoxam buy walangaanuy dem waaye am na lu ci nekk moo tax mu ni fiiha aynun jaariya code boobu nañu fexe ñu découvrir ko nee na am na ca biir dex yuy walangaanu te géej a ngi nii day saa su ne mu def njombe waaye comme que fële moom danoo xamal ni rivière yi walangaanu la ay ca nañ góorgóorlu ba ñu dal fa nee na bu nu duggee ba installé ku ne xam ne ne heure yi lekk day am waaye heure yi dessert ya laa ngi wax dessert ya kullama saa su ne ñu indil leen ko waaye sunu leen indilee ruziqu minha min samaratin rizqa lu ñu leen indil ci fruit ci xéewal ya qaalu hadha allazi ruziqna min qablu daa dégg rek yaa sayda orange bi day dafa mel ni ñamoon nañ ko ca Sénégal min qablu kii de njëkkoon naa koo ñam waaye bi de moo dàqati waa lii lu mu wa utu bihi mutashabihan daa dégg sax mu jox ko niru waale ne ananas bi day xàmmee naa ko ca ananas yawoon raisin yawoon fekk na du benn ndeysaan waaye daf laa jox misaal ni la loo fa bëgg rek mu nga fa te lii xam ngeen ni ci xeetu bànneex yi la bokk añ bu suur regg ñu tegal la xeetu fruit boo xam ne dafa raw say bët yow kenn yaa ko moom te daa ci lekk ndax tolluwaay ba ngaa tollu mooy tollu foofu ndax ajootoo cabinet ajootoo gànnuwaay kon loolu teraanga la waaye boobu beneen jëmm la loolu beneen mbir la waaye ay jeega nga fa di góor ak jigéen ay soxna yoo xam ne danoo sell rafet duñ la koy dàqantel na nga fexe ba réussir waaye ñoo leen daa teeru ca bunt ya ku ci nañu lënga la xool la ne la yaa ma dàqal yow ni ma la xaare woon sax sa taar romb na samay njort
booba leneen la nit boobu dafa dellu ci originalam ca véritable paquet ba te la taxoon mu jóg dëgg-dëgg faxas nañ ca moom lii ñu ko doon liggéeyloo diggante mbàq yeeg butit yeeg cabinet ya lépp dañ na waaye mu dikk nag doon original ba kon nga xam ni yàlla lu mu defaroon la démba bëgg kenn ku ci nekk nga delluwaat ci sa cosaan ndax bu leen fàtte ni sunu maam bokkoon na ci benn àjjana yooyu waaye yu bokkul ak yi ndax bii kenn du ci dugg di dee rawatina di ci génnaat kon bee sunu borom far ca aadama alayhi salaam sunu maam aadama ni ko noon du dee ndax àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du fa dee waaye kon boo gañee ba dikk dafa mel ni sa kër rek jox nañ la sa caabi soxna si teeru si na la ànd nga ak moom kon li ñoo lim ci xeetu soxna amal ca benn ba rek ba noppi nga góorgóorlu it ba taaralal ki nga xam ne moom lañ la jox fii ci àddina ndax nag mënoo sàggane julleem ak wooram mu lay cuuraayal di la dàmp nga naan kaan doo jot àjjana te yow xamagoo foo jëm waaye bu tardé waree am nga bëgg a dugg àjjana ba ko ginnaaw déedéet boo moytuwul moom mooy dugg bala ginnaaw ndax mënul yëkki alal di joxe te weesuwul bu titam bu danger naree am moo naan docteur xottil biir bi nga sauver sama doom ma bàyyee ko sama dund dal na jigéen ba tàyyi yàlla nañu yàlla umpale yàlla nañu yàlla musal ak suñu njaboot booba ana waaja bu tàngee mu ngay wut ngelaw bu sedd yàlla bu mu jënd ak borom orange fekk na mot baa ngay tar waaye kooku bu génne buy nàmpal fay ko takkal koy lenge jox ko mu lekk ba suur di ko woyal di delloo ci xelam ndax li gën a métti ci projet bi moom lañ ko yen te ndeysaan aji néew ji doole rek la bañ ca jotee yaakaaratul ko dul yow waaye lii ci gën a daw yaram dafa fas yéene dund say suufu tànk ba keroog yàlla moom ko ba tax ñu tabbal ko ci grade nabil Mustafa naan ayyuma imraatin matat wa zawjuha an xaradin daxalatil janna bila xisaabin bépp soxna soo xam ne muñ nga ak loo mën a tasel ci nattu ndax néegu sëy lu ne ngi ci waaye bu awee yoon jaar ci digle yàlla ya royoo ca seydina muhammad ak sayyidatuna xadija ridwanullahi taala alayhim wa salawatullahi taala ala rasulihil karim su boobaa mucc am na ca waaye su fekkee dafa jiitu ci ay yëkkataan je t'aime suubra karees bu dul jeex ak yooyu mu xeetool ruq bu ne ngeen jonkon du pour la ilaha illallah du pour allahu akbar waaye fu loxo mën a yegg rek ba satisfaction am ci plaisir ya yooyu xeetu doxaan bu dee yooyu buntu la yàlla nee na dafa gedd ba leen ca inna allah la yahdi qawma zalimin kuy dugg ci yoon wa da ngeen koy jaare yoonu teddange te lislaam mooy teral yàgg-yàgg di ngeen jotante boo ko jotee yóbbu sa kër yaaka moom ba faw waaye yàlla nee na bu ngeen jàddee ca tooñ ya nee na duma leen mës a gindi duma leen mës a bàyyee jàmm moo tax loo ci gis ngoro fukki at sëy ñaari at mu yem ca ngoro fukki at sëy benn fan xawi wante sutura juróomi at toroxalante ba kenn ku ci nekk yaa nga rëbb sa morom di ko tëkku sax ca yàlla nee na doonuma dara ci seeni mbir ala kulli xaalin wa atul buyuuta min abwaabiha jaare leen lépp ci buntu wu sell wi ak foo leen mën a jóge koo leen mën a doon noo leen mën a tasee rek
muñ leen yee ak yooyu ba jotante ci set ak sell sëy jooju la Yàlla lay wax. kon boo jotee soxna soosu ne nanga ko teral di ko toppatoo boo ca noppee Yàlla nee na ma fayala uril ay ni ndax danga koy mérité woo waaye doo rekk sàgg ki xasaki màtt ak toroxal xeñ ko àqam yeewoo ko yeewi woo ko Mawlana nee na wattaqu yawman turja'una fihi ilallah wattu leen bés boo xam ne di ngeen teqalikoo waaye ka nga bokkal néeg bu la tiimee màttu jéggalu la day waaye bu soxna si demee it ba matal sa xol sedd yowmal qiyaamee sa xol dana wéy di sedd. Sayda Khadija al Kubra mooy première dame de l'islam yal na ko Yàlla fay ni ko borom këram toppatoowee fonk ko sagal ko mu doonal ko urul ay ni fii ci kaw àddina bu yowmal qiyaamee moom mooy waat première dame du paradis autour de toutes ces femmes du tolloo kenn kon mbir mi te ni koo xoolaat waaye loo toroxal xeeb ko bu deewee wett nag nga ne ko jox naa la àjjana te yoro benn caabi waaye bu fekkente ni danga ko teral toppatoo ko na mu waree su boobaa Yàlla nee na mérite la ndax su boobaa dinga ko bàyyi ca biti xanaa du Yàlla ne qu anfusakum wa ahlikum rawale leen seeni njaboot tàmbale seen bopp daw leen boole seen njaboot yépp nag ànd dem àjjana waa kon su boobaa mbir mi xel lañ ko àtte waaye du daraja jëkkër laa rek dafa lañ ma liñ bëgg rek day dem safara uril ay na yaa ngi maa xaar déedéet mayoo sa bopp lu la wër na yow sëy nga sëy gu ñaaw goo xam ni yowmal qiyaam safara lañ la jëmee ndax charia la dañ la sas topp loola yoon gi moo tax mu ne walahum fiha azwaajun mutahhara ay soxna yu sell yu set wecc yoo xam ne kenn mësu leen a jege waa naka nga amee soxna àddina ba moo ndaw ba ngeen béeg jaawandoo kenn mësu koo jege te mu liggéey lépp lu ko ci Yàlla sant matal ka ba ñu ne ko boo faatoo ci muñ googu la Yàlla sas àjjana nga jëm foofu dégg-dégg la laaj Yàlla nu Yàlla yombalal yoonu tariqil mustaqim ñu gën a dégg suñu kàddu borom subhanahu wa taala ngir ñu gën a mucc Yàlla nee na bu nu ñëwee ba yegg si foofu waxum fiiha xas nañoo dugg ba noppi nee na foofu ñu dugg dey janna yooyu xaaliduuna gis nga xuldu bàngoog benn tur gàngoog jannatul xuldi nee na sax lay doon ci bànneex dëkk dàq ba faw moo tax ngay dégg ñu naan xaalidiina fiiha abada dañ fay nekk di jayaxu ci biir bànneex ci kaw bànneex ba faw loolu bu nu ko àddina feesal bu àddina boofu sunu kaw di ñu nax ak ngelawam lu tàng li ak bekkooram yeeg puseer yi ak coono gi nga xam ne kat tolluwuñu fenn ñaari fan rek ñu màgget xobidaas sëngéem cër yépp dellew waaye fekk nga xam ne bëggoo ku la gisee noonu danga déqi rek sañ say di jolli nga jaagar jaagari naw la ya gis la ak ñot di la ci suuf sa nga dooni squelette di lang daw sa bopp di yuuxu jabar di la daw say doom di la daw lu waral loolu ak li nu mel noonu lu kenn foogewul la ñéppay déqindoo yonenti bee ko wax yére amu fa day tubéy amu fa fa lañ jëm nag waaye nanu fexe rek ba dugg aljanna kon ñu nga won ca
ñaar fukkeeli aaya ak ñeent ñu ngi tàbbee ci ñaar fukkeeli aaya ak juróom fi nu yàlla y xamalee ni kër gaangoog mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ni lii mooy li nga xam ni bu leen jarale ñu wecce ko kon nañu daw beneen kër gu ñaaw gi yàlla nañu xemmem aljanna. lii lañu indi woon tey ci tafsir bi gën a duggoon ci biir di gën a yaatal rek loo xam ne xel mën na ko nangu ci yiw yi ñu taataan ci ni ko Mawlana subhanahu wa taala xamle. lii moo jaroon ñu xuus ca biir ngir ëpp ci bénéfice njëriñoo ko àddina njëriñoo ko laaxira waaye sotti ko ci biir almadinatul munawwara sumay fleur ak sumay parfum kenn ku ci nekk rek maa ngi laa ñaanal nelaw ju neex ju bakkene waaye ñu yewu ci jàmm joo xam ne day law waaye ñu xëyee ay teranga yoo xam ne macha allah kenn ku ci nekk di nga sant waaye boole ko yiwu àjjuma yi bu nu fàtte sellal gi loo wax diggante subhanallah alhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim laa ilaha illallah almalikul haqqul mubin allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim gën ci gàtt bu ko àppal loo mën nag kursi bi nag moom surtout la ma leen ci waxoon la saa sunu xëyee rek na ko ku ci nekk yóbbu juróom-ñaari yoon fukki yoon loo ca mën waaye nag astaghfirullah ku mën ba junni ñaari junni ba ñetti junni ñamal seet wa axiru daawaana an alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillah rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين